dikkati naa ñaar ci conseil ci réewum Sénégal di opposition bi nee ñu bëgguñu tribune yéen kaay ne ma muy au conseil collectivité territoriale ak conseil économique social ak environnemental moom opposition bi daal dina koy tàbbal géej nee ñu bëgguñu tey bëgguñu ëllëg lu ko waral yéen kaay bi des médias bi ne ma opposition bi ci boppam nee ñu ñaari conseil yii amuñu njëriñ te la ñuy lekk ci kopparu réewum Sénégal bari na ba jéggi dayoo xaalis boobee mënoon naa jëriñ askan wi feneen vox populi daal di may xamal ne moom Bougane Gueye Dany kay la mu xamle moom moo di gannaaw nag koppar gu bari goo xam ni ma ngi koy lekk naan ko dara amaluñu benn njëriñ ñaari institution yooyu dara taxu leen jug lu dul nag ña nga xam ne askan wi goxi nañu leen wàccu nañu leen ci wàllu politique tegatuñ leen fenn ñu daal di leen di jël kaasa leen foofee làq leen di leen jox alalu askan wi nag ñuy daraas maanaam kaasa ay politiciens yoo xam ni kenn bëggul lañu Bougane ne lii dee tax a jug conseil économique social ak environnemental waaye itam au conseil bu collectivité territoriale tribune yéen kaay ne moo taxit gëm sa bopp daal dina ñuy sàkku ñaari conseil yooyee ñu tàbbal leen géej bëggatuñ leen ci réew mi waaye wallu moom yéen kaay bi ne ma nee ñu élection membre yi bokkuñu tey bokkuñu ëllëg vox populi ne ma yow wallu ak gëm sa bopp ñoo ne acam ñaari conseil yooyee yeewi askan wi ak wallu ñoom nee ñu ay raison politique moo tax ñoom amuñu benn intérêt ngir dugg ci élection yooyee te ñoom nag nee ñu buñ nekkee majorité te assemblée nationale googee daañu tàbbal géej au conseil collectivité territoriale bi ndax nag conseil boobee la ca ëpp nag président Macky Sall ci boppam moo leen di tabb te ci faal ci tribune yéene kaay ne conseil boobee fooy nga xam ne jébbal nañu ko buñ ko jébbaloon sénégalais yi mu teggil leen yéen ci jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund saa si tembe moom Bougane Gueye Dany ak ñamu àndal xam leen ni nag mouvement gëm sa bopp ci boppam nee ñu juróom-ñetti téeméeri conseillers départementaux ak municipaux yi nekk nag ci gox-goxaan yu safantikoo ci réewum Sénégal te bokkit ci coalition gëm sa bopp nee ñu bokkuñu ci yile élection ñoom it ndax nag ba mu juddoo ba ni mu màggee tey mësuñu ànd nag ci taxaw yile conseil Bougane ak i gaayam yu gëm sa bopp ne day laaj askanu réewum Sénégal ba ñu taxawalee ñaari conseil yooyu ak tey lan lañu jëriñ askanu réewum Sénégal bu dee ci taar nag lan lañu yokk ci taarum réew mi moom jiital gëm sa bopp ci yéene kaayib des médias bi ne bu nekkee am na dëgg-dëgg li nga xam ni moo yitteel sénégalais yi te muy urgence boo xam ni président Macky Sall day war na cee tënku saa si tembe moom moo di nag daal di fajal askan wi seen góom yi nga xam ne mi ngi robalaat te bu wéyee du leen jural jàmm Bougane ne mooy mbënd bi nga xam ni saa si tembe bari na ci ñoo xam ne amuñu fuñ dëkk ndaxub jaaxle ndox yi nangu seenu kër yenn saay ñu ne essence moo jaxasoog ndox ma Bougane ne moom président Macky Sall bu bëggee soulager askanu réewum Sénégal na wàññi njëkk yi nga xam ne saa si tembe tongal nañu Bougane ne gëm sa bopp partout la ñu jëm de installé ko nag ci réewum Sénégal ba fépp law 24 heures yéene kaay ne ma moom Bougane Gueye Dany kay bu yoroon ni matt xam na lépp ba mu dooni doomu xëpp ko président Macky Sall le mandat yéene kaay ne ànd ci ak intercoalition Yewwi Wallu ñoom it nee ñu bëgguñu tey bëgguñu ëllëg le quotidien ne au conseil collectivité territoriale day bari na ci ñoo xam ne daal dinañuy boycotté tabb ga Yewwi askan wi Wallu ak gëm sa bopp day nee ñu nañ ko tàbbal géej Benno Bokk Yaakaar ak naataange askan wi ñooy dem ci la élection moom Cheikh Alassane Sène vox populi daal di may xamal ne def na recours de ngir naataange askan wi nag ronxee benn député ci Benno Bokk Yaakaar am benn moom l'enquête quotidien ne ma kenn ëppul ndam ci élection yi parti démocratique sénégalais saa si tembe nag ñoom wàdd yi ci boppam nekkaat nañ ci xolu politique réewum Sénégal am nañ ñaar fukk ak ñeent ciy député ñeenti téeméer ak juróom ñaar fukki junniy baat ñetti kàngam ci wàlluk élection daal di rëcc dem ci loxol parti démocratique sénégalais moom PDS nag nekkaat buur nag buy bu mi ci politique ci réewum Sénégal kaayu président Abdoulaye Wade yi day mën a tax Karim Meïssa Wade mën a dikkaat ci réew mi mën a bokkaat élection bu nu mën a tëggatu ci réewum Sénégal waaye nag yoon tënk président Abdoulaye Wade xamal ko ni séance bu njëkk bi nga xam ne dañuy tabb président assemblée nationale da nga war a teew bu ko weesoo nag mën nga joxe sab siisu député l'enquête ne ma élection yi mbaadu Papa Diop dafa bëgg jaare transhumé bés bi la journée en tout cas Papa Diop moom ma nga ca président Macky Sall Serigne Mountakha Mbacké dalal na ko niki démb moom xalif bi daal di ñaanal Papa Diop njiital Sénat ba woon mu daal di àndoon ak Aliou Sow waaye tam ànd ak Mamadou Lamine Massaly ban poste lañ jiital bokk gis-gis di jël ci assemblée nationale laas yéene kaay ne attention moom Papa président Macky Sall am déet Papa Diop dina xamle ndax day dem ci opposition bi mu ne fa la nekkoon am déet tey la lépp di leer Sud Quotidien ne ma laataa tey ci ngoon yaram yépp di daw jàppal ni fukk ak ñeenteelu législature bi day boo moytul seen mandat du jeex juróomi at yéen leen tabb day boo moytul duñ ko jeexal te ci faal ne leen déet bul wéy assemblée nationale bu yees bi ñu tabb ku ci bàyyeekoo ci l'opposition bi campagne pare dem fekki président Macky Sall dóor nga sax loxo ci ëkk ndax nag fukki weer ak juróom benn moo fi dese président Macky Sall te bu ko weesoo ci boppam dañuy sayal assemblée nationale bi Sud Quotidien ne ko jarul ngay sori moom président Macky Sall li ko fi desee jëm léegi mu jeex ndax awril bii gën koo gudd moom président Macky Sall day war na tàggoog réewum Sénégal te bu ko weesoo président bu fi mënti toog di nga sayal assemblée nationale bi tëgg yeneen i élection ngir am majorité kon nag 14e législature bii laaj ba mooy mbaa nekkul ci danger ndax nag ku wuutu président Macky Sall danga koy sayal ngir am majorité tribune yéene kaay ne ma moom président Macky Sall moomee benn député bu nekk CEDEAO
CEDEAO day ma ngi koy dànkaafu nag ci ñetteel bi mandat boo xam ne ña ngi koy laam-laame dina ko am ci réewum Sénégal am déet Tribune yéene kaay ne ma bu ko sampet du ci am ndam de ndax saa si tembe Sénégal ci boppam ñoo gëmatul président Macky Sall yéene kaay bi dee média bi ne ma li ko sànk lii la gaa yi nga xam ne ñi ngi féetee ci moom di sàcc alalu askan wi di ko caxat-caxatee di ci dund gu neex di ci romb askan wi te mënuñ cee def lenn ay scandale financier yoo xam ne bu ci ëpp doole sa morom nga ni biye raw jamonoy Senghor ba jamonoy Abdoulaye Wade kenn musul gisandi scandale yu toll ni yu président Macky Sall ki gaayam ñuy ronxe alalu askan wi nag mel ni seenu yosa ndax ñoo ko moom waxtu woowu moom président Macky Sall képp koo xam ne yaa ngi fare ci opposition def tëj defu tëj te na xam ni nag jamonoy grand électeur passé nañ ko ci réewum Sénégal Tribune ne ma balaa ngay dem ma xibaar la ni mandat njiital conseil constitutionnel président Pape Oumar Sakho day tey ci guddi ci minuit lay jeex Le Soleil yéene kaay ne boobu day sénégalais yi bëri na ci ñoom ñoo xam ne ñi ngi ci danger de mort ak i bâtiment yoo xam ne ñi ngi wéy di nërmeelu ci réew mi lu toll ci junni ñeenti téeméer ñeent fukk ak juróom benn ciy bâtiment ñoo ngi menacé nag ni daañu daanu ci kaw askan wi juróom benn téeméer ñaar fukk ak juróom ñaar ñi ngi ci Dakaaru diggante novembre 2021 ak août 2022 bii yéene kaay bi ne ma lu toll ci fukki bakkan rod na ci te lépp bâtiment yu nërmeelu la te nag coow li Le Soleil yéene kaay ne ma taw bi day yombalu leen dara sunu lamb daal di xëy ak Gris Bordeaux gaa yi ne woon na bàyyi Abdou Gueye directeur technique bu Fass ney la ma bëgg day mooy Gris Bordeaux daal di samp écurie bu bees boo xam ne moo ko moomal boppam Abdou ne lii day bu ko Gris defee dana nekk à l'aise Libération yéene kaay daal di dikk ci coow lu rëy loo xam ne nii tës la ma nga am nag ca diwaanu France diggante nag sénégalais bii ak coroom sii nga xam ne da ko présenté soxna nasaraanam sii nepp ñesama soxnab nasaraanam bi fexe ba xale bu jigéen bi ñëw France xale bu jigéen bi ba muy ñëw àndaale ëmb am na fa doom bu am ñetti at nasaraan bi am ak xale bu góor Sénégal bii ñetti ciy doom teg ci wann ciy lor ba mu demee ba xam ne jëy na ba mii mu andi ci réew mi mooy aaw ak borom këram ca la nasaraan bi nag tàmbalee andi jafe-jafe te lañ ko torturé ñoom ñaar ba maar day taali soxna si wann lor ñu ñàkk loo ko ba kanam ñoom ñaar ñëpp yoonu réewum France teg na leen loxo ak lu mënti am mbokk yi ñuy seet jëf yi te ñu yendoog jàmm